jerejeuf mbokk yi setan ay Africa TV ñu santal leen gëreem leen bu baaxa baax del ci waat ci street bi comme niñ ko baaxo di défé aaj ak artiste tay nak ñi ngi fi nga xamné ni dañ set ci ku nga xamné ni moy doomi farafeñe ki nga xamné ni moy de waykat bu nga xamné ni mu ngi bayiko ba farafeñe ñew fi di daan dolem ñu gën ko xamé ci Bamba ji tay nak mom lañ set ci fi ni duñ def dara dañu dem ci workshopam bi xamna ne ku dunaaga fofu lañ ko fekk su ko defé ñu waxtaan ak mom ci li nga xamné ni moy mo ñu bolé di music bi mu wax ñu naka la nekk di dundé music bi ak liggéey bi nga xamné ni loolu la nekk di def ndigam doomi farafeñe la lu ñoo def moy dañoo and ak di sound of YC ci sen ci track bu nga xamné mom la jaglél wa farafeñe muy Tiako Anthem ñu and ak YC sala nimbaro la yaele gani ñoñu téral ñu lolu lañu mané mo do suñu ñom yaay ñom na dañu gagné welcome to the countryside welcome to farafene welcome to my town lolu la saxté ko diabuje welcome to the countryside welcome to farafene welcome to my side takuba tam bi la diabuje marcelo ma wala sendika taxi saret wala jakarta se fa dala sin ka be le chango le bire jo pare ta mo tole ta ka kes ka la pota ma kuna ka za maskira e po jaro soma ene gambia prene pa firoma yeum bokay yi ba legi rek comme nou len ko waxe won gëna buñu ande ko nga xamne ni moy sound bobu non di YC ci Tiako Anthem ba legi ñu ngi fi di waxu di jëm ci place ki nga xamne ni moy Bamba ji ba legi rek ñu fatali leen ne ñu ngi fi ci workshop live bi comme nima ko waxe rek mom lañ set ci tay comme ni ngeen ko gisee suñ leen ne musicien la du ngeen ko gëm de ci art bi di door waram bay téré wut ko def ligéyam tam Bamba nuyu na la assalamu alaykum wa rahmatullah ya man bro ba sol nga specs ma sol specs ma da sol nga specs xana ma tek specs wa sol specs wa very very good final amane lu bari bari man bro jere jere tay ñu set ci la ci fi nga xamné ni moy sa workshop waye deugal nak workshop bi ekati wut ni waye luñ bokk ñun ak yow di art bi music bi lol mo ñe yekati ñu bayina rek nga nuyu wante ak askan bi yeah di nuyu Gambia aduna wërgal kepp rawatina Gambia di nuyu suma morami youtube la nekk di nuyu ak ñi nga xamné ñoma gëna fété ndaw yépp di wax né comme affaire bi ni la rek gom gom la to ñun li rek lañ believe moy janga métier am xam xam ci fatna bu munta neké rek musique bi la wala napajen bi la welding bi fi ta carpentry yep defena métier la so di wax gambian ci comme style ni la rek dal comme niñ ko defé ni la tay Bamba ji ñu bari suñ ko xamé musique lañ ko xamé waye téwul Bamba ji weldaman la mu ngi nekk ci welding bi di door war xam nga yeah so bañu émalé bu ko fofu ba ci kanam ñu gëna xoss wa jere jeuf Bamba ji xamna nak fek na fi ay ndanan tamit ñi nga xamne ni yaak ñoma fi nekk di door wa wa ñu suma apprenté wa apprenté wa wa tour bi ala alaaji alaaji mama jaw mama ja anka pulo andani pula andi lay ala andi lay lay ko bota andi ko ko welda man o ko music ah welda ko minida fogolay fogolay music ma ko na weli non weli gay no yon gay ah yimbe musique goto ah musique yima ko yimba dan mo kram ko wala ni mo kram ah which one is your best song and dan best song ma like musique non la marre mais
Bari music lay wana distinct how to call it weltare o mama ya music lay wana mama ya music am du mama ya yow ngene peul nga yow peul nga deglu peul ah ki nana ma way ah lay jangal den ko peul jere jere tour bi badja okay do fa nan fele kenen tam yi mo ngi ni notu da amad la yow suma mbokay rek nga dajale fi di blay gis nako han amo diallo waaw naka music lay bi nekhna dang ko def fecha eh bu ba bo def fecha love bi wala ban aljana mu ngom yow ku bax nga yow aljana nga bëgg dugga notu la han habib yow fana fana nga yow lan nga han anka di kapul onto yi mudda sugura la pou le foota sare onto sante boga ah wana pou guiné wana pou basé ko ga okay no gisé musique lay mu ngi neex dang ko defé ci modaha mama ya ndanan la ci ndanani fa rafé ñi téré wut mu ngi fi tamit di door waram ci li nga xamné ni moy music bi di door waram tamit ci li nga xamné ni moy welding bi han ngeen ko gissé giss ngeen ci luñ ko fekk ci li lañ ko fekk mu ngi door war mom togul rek né comme music bi lay def diko xaar non daf ko bolé ak dara di def dara so luñu def moy bala ñi and ak bamba ji jema togi fenen dañu séti ji benen xalé bu nga xamné ni mu ngi def lu baax mom tamit ci music bi di BSB ci Mbalito BSB lañuy andal ci Mbalito su ko defé ñu jéma sét fan lañuy tok pour waxtaan ak lay ñu def waxtaan bi han jéré ngeen jëf di jaajeufal képp ko xamné ni mo ngi ñu sétane ci jamono bi ci Africa TV jerejeuf mbokay comme ngeen ko xamé rek ñu ngi fi ci ba légui di waxtaan ak ki nga xamné ni moy bamba ji ci li nga xamné ni loolu la nekk di def di music bi gëna buñ bayiko ci track bobu di BSB mu tuddé ko Mbalito
ñu and ak Bamba Diouf nga xamné ni fofu la bëgg ñu tok pour ñu waxtaan ak mom ñu ngi ni tok ak mom ci benen place fasiyene def waxtaan bi ci li nga xamné ni mo ñu bolé ak mom di music bi Bamba ñu bayil la rek nga jamale wante gaay yi yeah nuyu gaay xamna re namon nañ la trop for sure wa nga wax len ci lan nga nekkon ak lahatu bu metti bi yeb lan moko waral yeah assalamu alaykum gambia comme benen yon rek ginaaw bi nga xamene ni joge nañ fele ci makan gi nga xamne fa lañu doore war muy ci waldin bi ñu joge fa nak legi nak ñu special nak ci music bi ah yeah for sure Bamba ji mu ngi ni rek nekkon ben way bu nga xamne comme nek ci game bi still things yagana ba legi waye tay dama nan yagana yagul ndax comme ka ñi wara xam yu xamu ñu still dama nan yagul understand nga ye still tam damay oyosh mo bop upcoming artist batay so ñu ci war bi nak bro comme ni ko xame won demba rek batay ñu ci fas jom précé yobu music Gambia ci another level fu nek international waye nak hanya ni ko day waxe bu loxo déssé jot ginaaw moy waral xam nga lu bari dess ginaaw yes yeah, so li mo tax nak way nak still ñu ci job bi ba jamono ñu tola ni ñu ngi nekk ci production yi nga xamne ni yu am solo yi nga xamne ni ñu ko liggéey diko wajjal defal video mu wara gëna aduna wërngal kep ñep dégg ko xam nga mu nekk lu nga xamne da inshallah amna yaakaar ne su jéné ye Gambia dinañ ci gisseen bop bu baaxa ba ta bëgg nañu yobbu lool be international song bobu nonu inshallah yeah song bobu dinañu yobbu international dinañ ci waxat ci kanam tuti mu gën ñoo léralal ban fu song la wara gënné wat bam wara def international Bamba ji ñu gis la nga jëlone doole tuti dem ba ñepp di la rañé ci réew mi nga bok ci ay medley yu bari ay medley yu bari nga bok ci nga gëné say songs gëné video yu bari bari ñu tok rek gis Bamba lay melni dafa fay dañ ko fay wala dafa fay wala dafa daw wala nu fa démé anyway contane na trop ci laacé bobu nonu comme niko gaay di waxé jambar daoud dafa uti doole ya fine wax diga ne yalla ku nek xamne 2013 14 be 15 be 16 so yakarna ne ya wa dole ji mo fa won waya ku nek xamne ne coronavirus jaron na fi te ba jamono yuñ tola ni fakk na bokane ci lu neewal dole aduna bi yeb yakarna nak lu neewal dole aduna bi yeb I think Dubai ben nit Dubai Bambalay so li moy problem bi because jamono corona ku nek xamne ne fakna 2019 la won I think fara fanyu ministerium Bamba ji mu ko warona dem launch EPM understand nga mu nek program bu nga xamne ni comme dara amuñ won ben sponsor fakna ne yo xam nga ci dara because ma ngi don joko ak yo always ya nga don direct ci yenen place nga xamne dama fa don dem di uti sponsor ma amon problem bobu torop dépasse suma xalis bu bari def ci lu nek nak ñu ñew far corona bi ñew fail affaire yeb foma te bim formé wa lockdown bi after then laal nañu lol laal nañu torop te laal bim ñu laal nonu nak pour after ñu jogaat dafa nek a big problem so fuñu yaakar rek duga nañ fa tamit pour ñu warse mëna jappa waya still dal mu ngi deger waya tam ba legi comme nima koy waxe rek ñu ngi saaku ndimbal tamit xam nga xamne music yombut def ko yombut halaat ko yombut understand nga so dépasse bu mu laaj tamit in fok du ben loxo mo koy def so li dal mo nekkon problème bi wa fo gaay jappasi li mo nekkon problème bi waye du de ñaaka halat duñ de ñaaka technique du de ñaaka ben problème problème biñ amé moy dépasse bi nga xamné mom la musique bi laaj yeah waye du affaire de comme ñaaka halat la wala Bamba ji dafa jéxal lyrics I think artist bu tok halat né Bamba ji dafa jéxal lyrics cha wala ko do dafa maget bro ya nga naso boba ah deg ngeen ko kon nak ñu bayiko xel bu baaxa baax ndax té amon na jamono so bo dem fe ko fa muy door war diko defante gaay ñu tok rek dega mu seeda nek ci yenen ken dega tut Bamba ji motax té ñu ne fokk ñu ñëw fi set ci ko su ko defé ñu xam lahu bi ak ci lu nekk yeb lan moko waral Bamba ñu delu wat ci sa ben track bi nga xamni ni tamit dekk bi yeb fonkon nañ la ci dekk bi yeb naw ko muy barhamu Bye, bye, Barhama. Barhama, bye. Bye, bye, Barhama.
bayo bay barhama barhama bay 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 bay nga tuk sepliyan ba jemini di anko team jemu janga melni tonto sidi barhama su takhuto na jemi gaina kone gijo fingon suni na law yanu gare sidi barhama bay wilan bay sigil ma bay khut baba dem na moñu kamal takay lañu jema bay ndax zombi moy lañu jeriñ way ñun fuñu jele ti bay kon tamam ga jar na ñepp di joy ñas moñu dan jeriñ li gan bako jonal mu melni bu di lek ci yotta duñ ma sa sudi na ci yotta duñ ma sa mandi sa kaddu ci yonen duñ ci ma sa doylo suno si yonen be Suno si yonan be Bayo bay barhama Barhama bay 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 Bayo bay barhama Barhama bay, bayo bay barhama, barhama bay, bayo bay barhama, barhama bay. Samsul marbi ay kamilia di jamin bud, selalen ku don yonen sidi barhama. Bari ko bento tu du ko seyal mo di kolafam, kent na sen bugal gani we di barhama. Jin bu bugi da har ku seyik danu wachlen ga, bude sitane mun gay we di barhama. Jin bu bugi da har ku seyik danu wachlen ga. Bude sitane mun gay we di barhama. Barhama bay. Bay barhama ye. Bay barhama wax nga rek ma yek ben hal ya faso wa faso ndax bay dafa nek ko nga xamne ni dafa nané bay international la understand nga duma ne kom mo fi upp xam xam wala mo fi lifin way dafa nek ko nga xamne ni dafa xusi din alislam fo sori understand nga dox ci fu sori dem ci fu nek nak ta fepp fu munta dem daf nan setan erandul l'islam taxawal ta defé nané képp koy julit ku nek l'islam rek mo la ñor ta baye ci lu rek la doon dox so motax nak ñukoy gëreem bu baaxa baax ndax mënuñ ko fay di ñaan yalla fayal ñuko yokal leeram motax ñu tok be fil ne dañ wara jeneel baye ñas lu nga xamné ni dañ ko ci gëreemal gëreem dañ ko ci gëreem dal understand nga ye dañ ko ci gëreem motax ñu sentir pour wey baye ñas ye ba pare yalla def tamit ñuy ay talibé baye talibé bép borom xam xam Cheikh Ahmadou Bamba wala Mam Alhaji Malick si ak muunta doon talibé bëpp borom xam xam képp ku nga xamné julit nga rek ñun sa talibé leen nastaan nga waya di leen di gëna ñaanal ñu ñu daal mag ñu baax ñu nga xamné def nañ fi lu mel noon té paré guñ amana di leen ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba té di leen ñëw ci Mam Alhaji Malick si yeah because képp ku nga xamné ni ci tank yoonent bi nga non roy rek défé na né comme niko wey kat bi waxé rek ku sa baat neex ta weyo yoonen waywa nakala nil day nila fine so comme que yalla mayna ñu melody bobu inshallah borom xam xam yeb bëgg na ñu gis ci seen bop seen talibé ye motax nak ñu sentir bañas way ko yalla def way bobu nonu nekkalu nga xamne ni comme gambia wax diga ne yalla recommend nañ ko ya comme like after song bi bu mu gene how was the reaction like to the people niti nakala ñu nekk di gisee won song bi ak naka lañ la waxé né lay comme music be nice na nice na wala yañ ñu sogo way wala something like that fine dañ ma nan wayetinga way du ma ngi sogo way ndax li tax moy bi song bi gene wax diga ne yalla amna ci connection yu bari ci ñu nga xamné ni ay nitel islam kesselen understand nga ñu gëreem ma ci santama ci be lu dem ci be guiné bissau understand nga ci sen radio station ndax nit call na ma di wax dega bu ko fa dega understand nga yeah guiné bissau dem be am dj bobu nonu di communicate ak man di ma wone mom gëmuto ne gambian mo way dat song yeah because ndax lan music bi num démé bim ko dégé daf né mom non ki du gambian ñu ko gambian la mu né no du gambian yeah so may sante yalla ci lool bu baaxa ba ndax kon melna ni né song bi lum boni boni jéggelo na ma frontière duma dem waya wax dega né yalla dem na fa ba ñuy debate ci song bi ndax gambian la wala du gambian lolu bay rek ko mën so ta yag nañ di mako wax ni ma bes bo wé bay ñas rek inshallah rabbi
sobe yalla di nga deg sa bop fenen fu nga xamne ni du Gambie rek lay nek ta ba America tamit the same thing yeah okay ndax song bi comme bu muy ñew ci yow dafa nek lo xamne nité ko binda jox la ko wala inspiration bi dafa ñew ci yow ya ko xalatal sa bop waaw tek affaire yi bayo bayo barhama contane na ci lolu torop ci sala ci bobu nonu bro ta dama la ci gërem sax yow bu baaxa baax ndax li tax ma la ci gërem moy defena ne ñi gëna tax Gambie deg ko yow si nga bok muy jamono taxi fm bi mi nek unique fm understand nga ye jamono unique fm time bobu defena ne fu way wiri every time dinañ mëna ne ñu ko dégga bir unique fm ta defena ne ya ci gënuna jafa so malay gërëm ci lool bu baaxa baax comme song bi so déglo song bi talifi ibou diouf mu fa talifu ibou diouf muy gëweli bay ok understand nga talifa mu fa leneen li ci dess nak mom luma yalla feñal la rek ci suma xel ma bolé ko ci waye tamit yoon la képp ku nga xamné ni comme indi nga lu mel nonu nga royé ci ki nga xamné ni mo daan wëyel bayñas su rafet na pour nga jël ci mom ben word bu ndaw sa waaw mbékté lay doon ci mom mbékté lay doon ci ay njobotam ak ay talibum tamit understand nga su dinañ over bék ci lolu motax song bi ku ko dégg rek dang koy appréciér ndax waaw faydu bi waaw understand nga so li moy problème bi motax after song bi ñew rek duga ci suñ bofa bi ñu tok helat ne diga fi dal way ci bay rek mo ci jek motax ñu ne ko bayu bay barhama wa di ñaanal suñ serigne bu nga xamne ni deysan alcorane rek moko ñoron muy bayilan bay motax mu ne ko bayilan sigil ma bay khutba ba dem na moñu kamal takayu len ñu jema bay ndox soson bi moy li ñu jireñ kon ñun fu ñuy jeleeti bay ndax demam ga jarna ñepp di joy ñas mo ñu daan jeriñ li gën boko jonol mu melni bour di lek ci yow te duñ mësa sour di nan ci yow te duñ mësa mandi sa kaddu ci yonent duñ ci mësa doyle te ku nekk xamne baay yonent bi da loon taga bro diga way fa ko do gay invite la lego lek ci kar wa yisi anyway dama ci dé try tuti nak hanya waaw ngay dal décidé try tuti way nak nice dafa metti affaire momit okay amna solo jerejeuf ba legui rek ñu ngi and ak Bamba ji comme num ko waxe ci track bobu di Barhama mu wax ci lu am solo ñu delu wat ci leneen ñu gis bu nga bayiko ci Barhama bi yaangi bokkon ci ben medley nan countryside yeah countryside dim bi yeah nga ñew ci ne jigen buy sey yeah waaw fa so countryside dim bi no jëmono bu may créer jigen buy sey bu sa sey gu mu man comme li mo xam sister Olay mané ko dama nan deglu sa nemalé su mané ma Bamba ji dama bu sey mané ma Bamba ji dé sey gu logé deglu nemalé mané ko wa because dama bëggo na xam understand nga su fakk na né ba mané ko jamono bobu la doon bëgg xala sax pour indi la yo jigen bu sey suma song bobu understand nga yé mu néga song nga xamné ni comme dama yédaté rek xasté wu ma nak way dama yédé rek pour jigen ñi ñi gëna gor gorlu ci sey ndax sey ñom non yé fakk mu ko nak ah anyway ken waxagum mané ma mérana la dé way dal nañ néma nak wélol goor yi waaw waaw lu mo wax nañ mako nema ne comme que nak ye da nga jigeni ci côté bi wa please jaral tamit ci yoon mi na affaire fiya ñep kay da di yegg yow bo yegg ñep dal nañ ma dal jaral ci wax la goori tamit mais lan inshallah jigen bu sey ga wax jigen bu sey wa ki kay demal ci goor yi sey tamit very good wa no wa xam nga du suka da di rekay sey ni yow man yaangi sey man wa you see so comme jigen bu sey so beugé sécurité so beugé ci sey ne na nga muñ ta mandu amba sutura ak yirmande wa so li moy problème bi nak ci biir negé sey motax xalé yi di dem bam yag bayyi xam nga ndax sey ak setti du bena soglo ne tablet yi ko waral ah android xawma dal num fa démé waye dal bokana ci internet bi bokana ci li gëna cause problème yi ya internet bi ndax wax diga ne yalla tay nga dem sey onastal nga sa jikeer wacce ligey nga war ko topato war ko defal li nga xamne mom la soxla nga ñu tok di senante voice te da ba do tal wa wala ni kasi tiktok bi ba do tar reer bi nga wara jox so wax de nga neex yalla tamit xam nga neexut ci sey so boba nak bokana ci li indi probleme sey so may advice xale yi nga xamne ño nekk ci biir neeg sey xale yi ndaw yeek janxa jeek jeeg jega mara ji ñep nañ topato sen borom keri rek ta gor gor lo xamne sey yombut xam nga yeah okay nga delu wat ci don man ay vision yeah don man
yeah, don't man, you'll get at mom for a final love album. Muy really be nice anyway. So, hamna very soon. Song mo mom tam video dina ñu inshallah ma tek for real dame comme ñu indi fa comme deuxième li nekkon ci workshop rek parce que so xolé ñi nekkon ci workshop bi ay youth man len ay xalé yi ndaw len understand nga ku ci nekk sax pour mu wax sax problème la xamul ñuy waxe understand nga so di gëna yedda gaay rek pour ñu door waar ndax mbir mi gëng gëm la affaire bi am jom la amul xaar door waar so live lool la bayil tok ci mbedami bayil taw ci johnson yi bla nga tek ci ghetto bi na fekk pose fessati wara teral yaay ak bay tak jabar bil fam le rapay bu len saccu sama lyrics re ala mo nobi bro ba ma tek ko fa non non dama bañ xam nga am nañu ko degagul dama bañ ñu jëlé ko fi dem commencé di bind ay texte dañ bax bofa classi lil homme si ma nga la wax lu dof de yeah way bu diga te mu jim te mu jema roci waye mu xam na ma yeah man mo dos mandula ye lol yep def nako mu nekk lu am solo megon wave nga xam ni ñepp ko don baye hel ci music bi tay suma lay laaj tay jafé jafé nga xamné yang ko am tay ci sim bi lan nga ma explainer waaw comme moy lima la waxone ci starting bi rek jafé jafé moy comme nit nane connection ci sou yi ndax nit ki dega su dentene ne comme tay liguey rek la bamba ji ku nekk xamné ne liguey rek la day def understand nga so connection yi soxla moy connection yi nga xamné mom lañ soxla ci bir sou yi understand nga so ak tamit li nga xamné ni mom lañ bëgga moy studio bi nga xamne mom lañ bëgga difa dem understand nga bëgga nañ kuñu jappalé ci yoyu video production bi because bro ku nekk xamne ne waaw waxe comme studio comme manam fay bi ci studio yi studio mom mu fi am waaw fay bi ci studio yi very good moy comme lima la wax ci starting bi affaire bi yeb ko por bi la okay because tay so waré shoot video lim laaj understand nga bu fekente ne xaliss bobu nonu amuloko defena ne song bi dina fi yaga yeah ta song bi la xale bi di wax ne la moy favorite song am aljana diga la ñom ñing ko deglu ci workshop bi sometime yeah te sax la ci muji song bi dafa intro bi dafa start rek ma ngoy ox ma phone bi start ma skip ko diga benen xale bi na ma no bay ko way ta song bi geena gu xam nga so du ñom rek ak keneen ku ko dega tamit da nga appreciate song bi waye nak lima ci buga wa yeah anyway Nate man mi li ma gisi mom xale bi le mom de daf ma overne suma xol bi ci mom la ne dibi ma gis ko xolatu ma kenne baby kay ñu dunduli lu ne lu melni aljana and rek di dunduli lu ne lu melni aljana baby kay ñu dunduli lu ne lu melni aljana and rek di dunduli lu ne lu melni aljana man de yaay suma xol dina la jël yobu la fule ne baby I suma hol dina la jël yobu la fule ne yaman ya bro ya fane ya no feel so bokana ci bokale wa lo la gis bokana ko xam nga yalla daf la connect ak love yeah love aduna bi ci bopam moy dox ci love si nga bëgg sa dom ci lañ di bëgg jabaram ci lañ di bëgg yaayam ci lañ di bëgg rakam aduna bi dal ci love la nekk kuko fa teggul ku nekk neex na harina way kat bu fi gene di nga way mbeugel so fi nekk di hardcore lu ni lil oms tamit da ngay ndobante te lil oms xam nga mom ma ya bu gene xam dina tek mbeugel ah mom sax ku def est ce sa bindu ko ba tek ko muy hardcore lu suma ndo la nak fo mo kebal ko xam nga waya hard man la ba pare ya comme real rapper la ye mu nek xale bu nga xamne dama ko naw torop ye gambia ñep xam nañ ko te ba pare xam nga batay dal style ma ngay wax ni fine ma ngay joytu ndimbal waye style mom tam soxla nako because tay man tay wax diga ne yalla fi mako soxla won batay gisoguma ko fa ta buga nako fa gis lan nga yakar ne mo tax ba no xawma carrément lan la waye da anyway dama wax ni gambia nañ ko gëna jox support yeah okay lool amna solo bu baax baax bamba ji mom lañ togal fi ni di waxtan ak mom ci li nga xamné ni moy kariyam di musicam bamba ñu gis né yaangi nékkon ben singing melody bo xamné ni like ku wax bamba ji rek dina wax like the vocal the voice you know nga bokon ci lu nga xamné ni gambia yépp naw nañ ko gambia at 50 yeah nga def close bu am solo yeah ñu to rek dégg ko
nekkal lu seeda juroom fukki aatu juroom fukki weer juroom fukki aatu juroom fukki fan suñu rew Gambia rewum teranga rewum dina rewum l'islam jamu jangi fi mom la ne ñamu la ba fa. What can you tell us about that song? Yeah, Gambia at 50 nekana sound bu nga xamne ni sound bu am solo la ta defena ne Gambia war nañ ko baye xel diko gëndi deglu dal ndax may gëreum suma bro bu baaxa baax idi jamanka papa James mu koy gëreum bu baaxa baax ndax jamono yu ñun mu ngi taxawalam fo sayet mu nekkon lu am doole dal understand nga di gëreum tamit DVJ Bayra tay mo nekkon suñu producer ye don liggey lu nice ñu nekk fa ak ñam Magnificent Joe Lena Lilian ye ak artiste yu bari dal mu nekk sound bu nga xamne ni dal comme every independent bu nga xamne ni ñew na Gambia defena ne war nañ ko dolel wa war nañ ko dolel because damay xolé song bi comme national anthem ye ndax nekkul ne song bi dafa ñew comme dafa politique wala dafa def ni wala dafa def ne dafa nekkal Gambia so kon sound bobu nonu tay su fekkonté né man ma nek ci media yi télévision yi gënën li fi ni dina ko risaaji comme ñu jëlé independent joté ni ñu jëlé ci yenen son amna video Gambia at 50 amna mu na nek bala show bi di jeex after den xana di ngeen ko play so défé na né comme nun la dé démé so bala independent ñuy dem di nuxarti yenen son ci about independent fakna bobu warna boka ci li ñu risaaji ndiko because ay doomi Gambien ñoko liggé ay artiste xéréñ ñoko né ay artiste ñu mëna wé yé wax ci lu am solo may gërëm tamé suma bro Modou Karagé déssa mu wéfa lu neex mom tamé ba legui rek ñu ci waxtaan bi ñu la bayyi ndax té li nga def bari na yeah for sure ñu ñu bayyi xel bari na trop passion rhythm bi passion bi yeah okay mo bëggo la waxtaan gamba ji ko ñu ko wax ni c'est dafa melni sa way dafa gëna connect love yeah ñu gisse video bu ko defo love la sa baby wax ma na ma nabé le kon video sikkel video nice yeah don fa la fanya Samira Sahen yeah shout out to Usain Bob ñu bëggo na xam rek naka la songo bu mel naka ko ne wow song bobu comme damay wax ni dafa melni love story because story la bu nga xamne ni ku nekk ko de dunda nga bëggante ak xalé bu jigen yeen ñaar seen digante tay parents ci xalé bu jigen bi nanguwuñ pour yeen gën sey yeah so xolé man suma love yu bari sax danaka dama ko dey indé nonu ndax ma ngi am benen song bu nga xamne ni ngay gëné mo tamit love song la dama tassé xalé bu jigen bi ci restaurant bi waye xalé bi dafa refet bama koy jaawale nasara la ko ko français indien anglais understand nga waye yépp mënuma digga ndax xalé bi feul la understand nga ma aim fofu nonu bu gaay sacha suma talent bi suma skills yoyu de am nga moment concept bi okay so love comme ni mala ko waxe la rek okay ñu jël song bobu nonu liggey ko muy baby wax ma no ma nobe yaay boy téré na muté baye téré muté understand nga xarit yeb daw ngir ma mo la xalé bobu ma dékkil ko dundal ko mbugel bobu nonu tégal ko song bobu woyal ko ko bi nga xamné ni at li samwa dégal ak ñiko méré yeb dina mëna waxtaan ak ñom be ñom fekk ci ko ci bëggel bi nga xamne moom luma bëgg ba kërëk bi ñi essay nastaan nga so song bi spirit bi comme non la ñëwé dal ci man yé ma def ko Samira Sahen ya mu def ci lu rafet dal ci biir video bi yé amu ci ben kiñaan di shaaraat yaayam ak papa bu baaxa baax di leen gërëm ndax su du doon ñom duñ ko def yé waye nak dañ mako nangul tanima lepp lo soxla suñu kër xana luñ amul waye luñ am dañ la koy nangul yé jébal ma seen doom mu ñëw free sutal ma fayumako dara joxumako musol dara yeb moko financial bopam nastan nga so makoy geureum bu baakha ba dis geureum jikeram nak Yeah.
ba legui rek ñun ci waxtaan bi tay Bamba Dji di doomi farafa ñi judo fa yero fa magge fa nek fi di door waram yeah tay suma lay laaj musique bi ci lu jëm ci mbiri farafa ñi nak ko jangati yeah farafa ñi anyway xagna demba mu nasé wax lu bari tay yow ya mako gëna xam ko stay wax digane yalla yow farafa ñi artiste bu nga xamne mu ngi fay ewo ifin artiste bu la xamut sax digana la so defena ne germande bi warna ko warna la koy jox yow fos ndax ci jamono ñam jaay bi la heartbreaker ba ci ñun tamit instant nga da jël sa sound system diñu ko tégal ci mbéda bi defar stage décorer bem nice ñew églo ñu fa free to ku nekk xamne ne time bobu current system bi naka la mel nga jël sa generator fuel ko instant nga ñew tek sa everything yep ngir bëggoon farafeñ artiste nekk ci benen level fante sante yalla because lu boni boni do mi farafeñ bi wey ku nekk dega nañ ko Gambia because tay jaay bi dega nañ ko fu nekk ci bir Gambia bi heartbreaker dega nañ ko fu nekk ci bir Gambia bi Bamba Dji dega nañ ko fu nekk ci bir Gambia bi YC the same thing understand nga so ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen so nga xamni suma limé rek dina joom xam nga so kon farafeñ style luma wax rek moy nañ gëna support sen artiste muy man muy kenen ak kenen ak kenen ko fa nek ñu xamne music bi support rek la laaj ndax ñun amuñ luddut Gambia amuñ luddut tamit farafeñe ku ci nek sa place rek nga fa nekkal ku raacha tay sa kanam okay when it's come to like maybe recording and stuff like that yenen ñu xamne ni mu ngi fi ndax da ngeen ko dey am easily comme when it's come to recording yow maybe yama gëna xam recording ak yoy nonu ak yenen financial ndax da faré mu la yomba farafeñe wa ha nga farafeñe comme liñ fa doon gëndé am moy comme David J Muslim mo daan jël studio bi ñeu indi ko farafeñe fofu non sepp ko tek ko fa so su ko défé artiste yépp ñu ko bëgga record nga ñeu fa record ci digënté bi bu fékénté nak by the time fékana yow li nga liggéey paré wut défena li nga def moy bay ko mu ñibisi anytime so paré nga ñeu fi record so studio bi légui problème la fa daal amagut fa studio bu nga xamné propre na mu ngi liggéey lu standard amul fa so soxla nañ ko fa tamit because artiste fa nekk légui bari na yo xam nga ci dara boy yang fa di liggey ta defena suñu fa amone studio bu correct dañu liggey dañ fa tok liggey ta nga dañu gënë lu sék yeah because boy yang fa ñu ngey over def lu nice yeah ñom yeb nak malena tank ñom yeb ci job rafet bi ñe def okay yeah how is it like where is come to the promotion also comme wala promotion bi promotion song shake yu nono ci bi fara fañé wa anyway comme ba légui dama gërem comme ñu fa nekk rek radio station yu fa nekk batay ñom tamit ñu ngay jappa ci job bobu bu baaxa baax ya di shout out Ous Diallo ndax mom tamit wax digane yalla yaga na sona ci farafeñ music ak Seka Bay ñom ñi nga xamne ñom ñep ñu ci radio yi ñi nga xamne ñom ñaari radio yu fa nekk danaka ci seen loxo la nekk defa na ñu ngay jappa ci promotion bi bu baaxa baax te dama leena lu olof limo wax rek lu fas lu mu daw lam ko labalé lima leena wax moy ñu gëna waaw ñu gëna safal da yeen ñu gëna safal nañ gëna liggéey wa nañ gëna liggéey because xalé bu ndaw bu ci kër bi sax warna dégal radio station bi ni def yeah okay amna ci solo bu baaxa baax lu ñu wara waxtaan yeb bari na waye daf na ni time bi anyway natuma sobi nakalati turbi lay xawa faté natuma bahema sobi natuma sokon okay fogna halé bu jigen bi waxna ko okay so muy suma sista bu baax ya di jambar ci lu muy def mo koy gërem diko santé di gëna comme ñaax yenen sista yi tamit wa ñu gëna gorgorlu ndax tay so xolé ni ma sansé tay am né Bamba Dji wa su sansé lu melni dafa xawa doy war kon gaay ñofa jaar naka saba maleni gërem ñom tamit bu baaxa baax ba duñ ma méré sax okay so I Africa TV ñom tam maleena gërem bu baaxa baax ci téway bi nga xamné ni mom lañu jël sen time bi yépp ñu def ko ci ñun ngir bëgga fatel Gambian bi néwone comme amna ben ndanan bi nekk ci ruxo bi fele bu nga xamné ni tay buñ ko jëlé ékati ko rek aduna yépp gis ko waaw so dañ nak feccum lire su nexé ndey ja japp ci mbagi ya ñun Gambia moy suñu yaay
so ku fi nek ku nek rek di promote nek promoter rek ay ting ñun soxla nañ sen dimal yeah ya comme batay rek may thanks borom sobe bu baakha ba ci santé bu nga xamne mom lañu defal mu amé ay xaftaan yu rafet yu mo jaay ay simis ak dala comme yu ma sol ni yeah comme ko gis dal ni ma sansé dal nga xamné sansém jaayam la ak ay naka lañ ko dé waxé ñetti morso la waaw waaw yu sénégalais xamna ñom ñu ko gëna tamu la ci utal ben kanté waaw ben kanté la ko tamu waay ci su mu ci ñaw yu rafet wax digané yalla diko jaay su mu nit support bu baaxa ba mu ngi fi ci jaabang highway bi ci suku ta yeah jërëjëf bamba ji mom lañ am fi tay bamba tay suma lay bayyi lan moy nek sa last word lan ngay tagato askan yalla ñu ngi sétan ay africa tv ci jàmono bi wa anyway dama leni gërëm bu baaxa ba ay africa malena gërëm bu baaxa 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 ba di lay ñaanal nak ay télévision yu bari yeah ba paré tamé di la gërëm bu baaxa ba bro pako di la gërëm bu baax demba bala tay fogna né bi moy su ñaarélu yoon ñu jaakarlo am interview ndax yagoon na torop so motax tay dama lay gërëm gërëm bu nga xamné ni xawma sax fan la wara en rastaan so di wax daal gambie man ma ngi ni welding lay def ak music ñaar yi ñoy suma métier nit nen most of the people like comme you bari su ngey def music bi def na music def fi ko le buga bolé dara rek di xaar non lutax bamba ji deful lolu si non nek ben celebrity non xam nga lutax ndax nga don celebrity ci yaram ni comme ni da fekk post bi dara neeku ci celebrity bu nga xamne di nga sansé ben as dem ne ben bro ah naxala do ma jox dara wa wala joxuma pa so man lolu gëmumako man celebrity bima gëm dafa liggéey celebrity bi nekk ci international ba ñepp diko ciowé dafa liggéey togu ton teglanté tanka so man dama belief ne dama am pour liggéey be égga ci level bu koku égga ndax tay digala suma waxé suma woné tay suñu dikador like Youssou Ndour Faye ñun liñ gis ci zahir moy music rek la doon def yeah waye xamuñ leneen lum doon def xagn nak fayn niñ koy waxe xagn bu doon def leneen dinañ ko fessel waye anyway du yeb lañuy fessel tamit understand waaw te jamono buñ tola ni ku nekk xamne ne du ci music rek la nekk te du okay kon artist bi nekkul ne ci music rek nga wara nekk ak artist bu fi mën ta nekk tamit defé na ne amna leneen lu nga xamne bolé nako ak music bi di dem ak mom understand ba yalla ñew nak ifin sou la musique ekete sa ba nga ege ci benen level bi akana war nga ko meuna bolé ak lenen yeso man lool concept bobu la am ak gem gem bobu motax man damay wel damay duga studio because demba wacana fi after timista dama dem studio nek fa be 12 o'clock su gudi yeah so gem gem bobu la am jeune lima wax tay ku bëgg support bamba ji tay naka la koy supporté ak ci yan façon la ko wara support anyway bamba ji ku ko wara support moy ida da nga ñu nga sign ko label nga ñu sign ko bu ko defé ñu waxtaan ci sign bi nu mo démé everything yeah ida album la mo nekk yeah wala EP la mo nekk wala mixtape la mo nekk ak lu ci mënta nekk rek waye lu ñuy ñew lu ñuy tok waxtaan la daal lu ñuy tek ci table waxtaan la ba d'accord ci ben cadeau ak fan lañ ko defé ak niñ koy defé yeah jerejeuf melni lolou lañ amone tay ci waxtan jaajeufal la rek ci invitation bu nga xamni accept ngoko ak ñun nga jaajeufal xamna du ñaka nak dinañ gisseewat ci yeneen jamono xëñu su liggéey bi gëna dox yeah lay baye xel gambie tamit dila baye xel bu baax inshallah ta very soon comme ni ma leen ko diggé woon la rek ta bro gis nga li nga def ni dafa am solo torom ndax defena dima bi ma koolé rek yaang ma nané xana naka la ndax yaang ci game nakala yang si game bi legi wala so menela waaw ye fa so mang si way da nga gis ne amona ay jamono ci ginaani dañ ma di odi ma laacc bo nga baye music ye fekka tamit bayiwuma waya ñu ne affaire yi amul sona ba pare fan ci bari di ma wax su ma deme be du unit man da dama bëgga baye ñu bari dañ ma de wonne mané bul baye e bo mené dal suma fan ci boka nañ ci luma gëna soxali wa ye pour mo wara mëna ñu waat mel ni ma melone ci game yeah comme bull try pour don't try to did it duma ko def bu sobe yalla comme ni ma len ko waxe won rek duma sona duma tay duma baye ci di len begal te inshallah rabbi dinañ beg bamba ji family ba ngi wax gay na len style fiñ ko tiyé fofu la buñ bayandiko ben yoon inshallah yeah
jerejeuf ñu jaajeufal ko bu baaxa baax mom Bamba ji mom lañ fi amone tay fi ne ci diwani Suguta di doomi farafa ñu nga xamne ni mom fi door war di def lu am solo mom tamit ci Gambian music bi mu bokk ci medley yu bari mu def lu am solo mom tamit ci li nga xamne ni moy Gambian music bi ñu doon ko baye xel ni singa waykat la bo xamne ni baat bi neex na car ma sha Allah ñu wax lu am solo ci music bi tamit duñ def dara fi lañ leen di tago ba benen yoon duñ def dara dañuy and ak song yi Bamba ji bi di baby wax ma nama nobe baby wax ma nama nobe mom lañuy andal buñ fa bayiko ba legi rek as far as yefi fara feñ la comme numa leen ko waxe won di lañ and ak action bi mom tamit ci tragam bobu di One Gambia. Young people, yeah, definitely, yeah. So what if a music when you look about us, you buy a coach, Bamba Ji, baby, no one of it, then you have the action be. So you buy a coach, Tamit, Malay, Moyo, Mujaji for them, but Benin, you're inshallah, she Benin for some, she Benin for us. At the sea, Funeka, and you do that. Fake of a guy, what are you? You laugh when you didn't go gain a what? I'm out. Yeah.
Hardcore Production. Welcome to the Gambia, the land of peace, love, unity, tradition, history, and culture. It's your boy Axon B one more time. Out of Hardcore Production. Welcome to the Gambia, the smiling coast of Africa. Welcome to the Gambia, the great land of Kunta Kinte. Welcome to the Gambia, the smiling coast of Africa. Welcome to the Gambia, the great land of Kunta Kinte. For the Gambia, our homeland, we strive and walk and pray. That's all men live in unity, freedom and peace in day. Let justice guide our action towards a common good, and join our diverse people to prove man's brotherhood. We pledge our family, our promise we renew. Keep us great, God of nation, to the Gambia ever true. Welcome to the Gambia, the smiling coast of Africa. Welcome to the Gambia, the great land of Kunta Kinte. Welcome to the Gambia, the smiling coast of Africa. Welcome to the Gambia, the great land of Kunta Kinte. It's a country that's found in the western part of Africa, where the cocoa living dancing to the rhythm of the wind. The Atlantic Ocean smiles to the shining sun, where the people live together as one big family. From Cotton to Koina, we are all one. Wonderful Mandinka, Jola, Cyril, Manjago, Bambara. Welcome to the Gambia, the smiling coast of Africa. Welcome to the Gambia, the great land of Kunta Kinte. Welcome to the Gambia, the smiling coast of Africa. Welcome to the Gambia, the great land of Kunta Kinte. We are rich in peace, we are rich in love. That's why we are called the smiling coast. Come and rest, no stress. Gambia, no problem. We open up our arms for everyone. Black and white, no matter where.